daal di daje fii tey ngay joxe subvention dañ leen mën a jàppandi si nga xamante ne mooy bëccëgu tey bi. Merci waaw tey dañu daje woon kay ak toutes les zones de la commune, la zone 10A et la zone 10B, plus tous les présidents d'ASC et les présidents de zone et tout le monde sportif de la commune de Kay ñu daje woon fi tey pour dabbaliwaat li ñu defoon daaw mooy joxe subvention comme daaw ni ma ko waxee woon ça a été une innovation, c'est une première dans la commune, mais en même temps aussi ñu fexe doter toutes les équipes ballon, jeu de maillot ak subvention, mais aussi sensibiliser leen profiter ci occasion bi sensibiliser leen, mais mu nekk communion aussi pour ñu waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci sport parce que ñëpp xam nañ ne sport moom dafa am solo ci doxinu doomu aadama. Bon jeunesse aussi dafay soxla épanouissement. subvention yi daaw ñaata nga génne woon ak ren ñaata nga si dàbbali. waaw nga daal di joxe si subvention yi. daaw on parlait d'innovation. Bon damay gërëm sax njëkk balaa loolu sama président de zone yi ak président ASC yi parce que quand même espoir bu mag la commune bi am ci équipe municipale bi fi nekk tey ndax foog naa ne daanaka daanuñ dépasser 20 équipes ci ñaari zone yëpp daaw bi ñu ñëwee rek rien que pour la zone 10A am nañ 17 équipes, zone 10B bi am 12 équipes te loolu yokku na. Ren ñu ngi ci 19 pour la zone 10B 10A et ñu ngi ci 14 pour la zone 10B donc dañ ne woon innovation daaw président sax nee na dafa yaakaaroon ne subvention yi ren dina yokk wante boo defee innovation da nga koy stabiliser, donc ce qu'on appelle la consolidation. Nous sommes dans la phase de consolidation parce que c'est déjà un acquis, donc ren ci consolidation lañ nekk. li ñu defoon daaw mooy pour zone yi zone 10B 10A du moins joxoon nañ ko 700 000 francs, zone 10B ñu joxoon ko 500 000, équipe bu nekk aussi ñu jox la subvention 20 000 francs. loolu tamit moom réitéré nañ ko defaat nañ ko nag waaye comme ni ma ko waxee xalangu dajul suuf ndànk-ndànk mooy jàpp golo si ñaay. ñu ngi liggéey bu baax ci suñ fiscalité ci kay yi pour que bu déwénee ñu fexe ba nga xam ne la somme allouée au sport mu gën a yokk parce que tey xam nga subvention yi ñu joxe rek ak maillot yi ñuy joxe final yi ñu organiser yëpp xam nga loolu moom ça dépasse très largement 3 millions yi nga xam ne moom la fi prévoir. Donc loolu day wane ne ñun non seulement budget bi am na lu mu def mais ñu ngi wuti suñuy moyens personnels ak suñuy moyens équipe ak partenaires ak yooyu noonu pour vraiment accompagner gars yi. Donc daal ku wax innovation daaw ren da ngay wax consolidation bu déwénee nag ñu fexe ba vraiment mu nekk amélioration. wala évolution. waaw amélioration sànq tamit si biir cadre yaa ngi wax ci ay innovation ak yenn travaux yoo xamante ne tàmbali nga ko ba ci stade Ngodiba bi est-ce que mën nga ci dellusiwaat. waaw xam nga dañoo xaw a nag tardé sur le plan infrastructure lu jëm ci mbirum sport d'ailleurs comme ni nga ko tardé ci école yeeg yëpp sax vraiment mais rawatina nag sport am nañ ay partenaires yu ñuy waxal mais xam nga la commune de Kay 4 zones là sur le plan économique pratiquement. C'est la zone de Kay, c'est la zone de Sorokogne, c'est la zone de Ngodiba, c'est la zone de Djidda. wante boo xoolee tey ñaari zone ci football ñaari zone rek lañ am ma ne pourquoi pas à Ngodiba ñu créer fa zone puisque amoon na dañ ko yeewaat rek mais Ngodiba mosoon na nekk zone. Donc nous avons discuté avec le chef de village ak waa dëkk ba nga xam ne permettre nañu ñu jox ñu 5 hectares yoo xam ne foofu la ñu war a def stade bu bees bi amaguñ nag benn moyen financier buñ ko tabaxee dañuy dem wuti ci partenaires yi waaye xool aussi ci budget bi nan la ñuy def pour loolu mën a nekk. Mais li ma xalaat mooy du football rek moo fi nekk war nañ am des stades multifonctionnels. Donc jàpp naa ne Kay stade bi dafa xat dañ xool nuñ koy yàqalee wala nu ñuy amaate beneen espace bu gën a yaatu boo xam ne dina mën a am foo xam ne dañ fa mën a defee athlète bu ñu amee handball ñu mën a def handball mën a def basket mën a def loolu yëpp
te loolu ni nga ko bëgg a defee tey fii ci kay yi noonu lañ koy bëgg di defee Sorokoñ mais Ngodiba aussi loolu lañ fay prévoir loolu moo tax vraiment on n'a pas badiné sur la superficie vraiment pour wut 5 hectares yoo xam ne ni buñ ko amee loolu yëpp dana ci mën a nekk Sorokoñ aussi ñu jéem a xool ak les techniciens fekkee loolu mën na fa nekk baax na su fa mënul nekk aussi ñu xool ak discussion waxtaan rek ba xam nan lañ koy mën a yokkee. mais grille de protection yi moom foo leen ci toll. waaw grille de protection bi xam nga nag commune Kay moom dafa néew doole ci lu jëm nag ci affaire financement c'est-à-dire koppar yi demeewul noonu xam nga commune Kay ay 200 et quelques millions ci budget xam nga loolu du dara loolu moo tax ñu ngi liggéey ci fiscalité fan yii def nañ fi conseil municipal am na yu ñu waxtaanee ba nga xam ne encore une fois xam naa ne dinañ wax ne mais la répétition elle est pédagogique ñu fexe ba vraiment les enseignes qui sont les entreprises ñi nga xam ne yëpp këru liggéeyukaay yëpp ñi nga xam ne ñu ngi implanté yu ci suufu Kay yi ñoom itam ñu mën a fay vraiment pour ñu mën a def loolu tase woon nañ ak ministre des sports Matar Ba mu diggoon ñu ci Kay yi grille de protection diggoon ñu tribune malheureusement mu quitté Jatara ñëw ñu jëlaat contact ak moom pour mu respecter engagement yi nga xam ne son prédécesseur moom la jëloon malheureusement mu quitté maintenant ñun ñëpp xam nañ ne sport mu ngi entre les mains de monsieur le premier ministre bi nga xam ne pratiquement amaguñ daal contact yi vraiment pour fàttaliku li nga xam ne ni moo xewoon Kay mais en tout cas daal luñ ci mën moom dinañ ko ci def ci partenaires yeeg ci fi ñu ko mën a jëlee daal. wax ASC wax wàllum citoyenneté active ana li ngay ñaax li nga xamante ne ñoom mooy ASC. c'est important wax naa ko parce que tamit ñun citoyen lañ citoyen nag boo ko waxee wala la citoyenneté est régie par des devoirs et des ni ñu koy waxee ci devoir ak li la war ci sa réew. Kennedy moo waxoon ne bul toog rek di laaj lu la sa réew di defal mais lan ngay defal yow sa réew loolu nga war a laaj donc ASC yi ku ci nekk dëkk ba nga dëkk am na ay école primaire yu fa nekk vraiment ñoom ñoo war a bay école yi du luñ leen di forcer sax mais patriotisme la bëgg sa dëkk la bëgg sa réew la armeel yi fa nekk ñu bay ko taaral dëkk bi loolu vraiment daaw woo nañ leen ci am na ASC yu ko respecté woon am na ñu ko respecté wutoon loolu moo tax nag tey ak président ASC yëpp ak président zone yi surtout président zone yi insisté nañ ci pour que vraiment ñu li nga xam ne mooy école yi ñu bay ko vraiment parce que tamit nag damay ci profito pour gërëm bu baax a baax IEF bu Kaffrine vraiment dafa bëgg a jàppale Kay ba nga xam ne Kay du des ginnaaw ci njàng mi loolu nag boo ko amee vraiment am maire boo xam ne aussi jàngalekat la woon dégg nga waaye gëm sport aussi vraiment kon war nañ mën a fexe ba lépp li nga xam ne mooy njàng ak sport ñu mën ko boole mais day fekk nag ñu nekk ci condition yoo xam ne ni condition yu baax lay doon. daaw da nga waxoon ne meilleure équipe bu gën a fair play dañ ko médaille neexal ko. waaw pour nawetaan yi yegg si jàmm. waaw lan moo nekkaat sa. waaw loolu defoon nañ ko. on avait vraiment xam nga bon def nañ fi final boo xam ne wax dëgg yàlla may gërëm bu baax les acteurs sportifs de Kay yi def nañ fi final bu mucc ayib daaw la ñu waxoon aussi respecté woon nañ ko ren nag wax naa président ma ne ko léegi dañuy xoolaat comme nag ren année de consolidation la mën naa am duñ ko yokk mais lañ defoon dinañ ko def te tamit waxtaan nañ bu baax ak ASC yi aussi pour gën leen conscientiser parce que violence amul benn njëriñ. ci violence yooyu sa zone bu Sorokoñ seen final daanaka jàpp na ko sax ci biir waxtaan bi. ana lu si mën a jàppandi ak yan innovation nga ci bëgg a indi. waaw non foofu moom on est en train de prendre toutes les dispositions nécessaires pour ñu mën a taxawal final bi man sax su ma sañoon dimanche bi lañ koy def wante xam nga il faut nga bàyyi équipe yi ñu préparer li ko tardel ba léegi nag ñun ñëpp xam nañ ko mooy que ni dafa amoon problème ci seen biir ñoom ci affaire arbitrage ak yooyu ñii d'accord nañ ñii d'accorduñ ça a retardé après tamit événement yi nga xam ne xawoon na Sénégal ba ministre des sports jëloon ay engagement ne nañ arrêté tout ce qui est activité sportive loolu tamit ñëw tardeel ko waaye man dama jëloon engagement ne avant que ñuy tëgg benn match il faut que ñu def final boobu te loolu tey réitéré naa ko incha allah samedi bii di ñëw le 23 je crois
dinañ def final boobu ci Sorokoñ incha allah. équipe bi nga xamante ni ñoo affilié ak Rias bi ñooy jot subvention wala ñëpp ñooy jot. déedéet man damay def ce qu'on appelle l'équité parce que tamit nag du ku nekk yaa am les moyens financiers les moyens humains pour mën a am ASC affilié parce que ça demande beaucoup de moyens ça demande aussi beaucoup d'efforts am na ci dëkk yoo xam ne tuutiwaay bi tax na ba ñoom duñ ko mën am na ci yeneen dëkk yoo xam ne aussi dañuy manque moyen loolu moo tax ma ne équipe yi nga xam ne affilié nañ yëpp ku ci nekk di nga jot subvention di nga jot ballon ak maillot waaye yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom bokkuñu ñooñu ku ci nekk di nga jot paire de maillot di nga jot ballon parce que tamit même bu ñu ñëwul fii aussi dañuy pratiquer sport loolu nag c'est dans le cadre d'une politique d'équité boo xam ne nii ñun ñëpp les ressources de kay yi ñun ñëpp ñoo ko war a bokk fépp foo mënti bokk ak ci conditions yoo mën a nekk. Coupe du maire ça a été un engagement que nous comptons prendre aussi mais ren wax naa ne nañ ma gën a xalaatal pour que mu gën a oyof parce que déjà le président Amath wax na ne match yi dafa bëri donc temps bi bëriwul mais war nañ gën a xool ba xam ni ñu koy organiser ba nga xam ne coupe du maire bi ñaari zones yi ñoo koy bokk ñu xool ñan ñooy premier fële ñan ñooy premier fii ñu boole leen nga xam ne du yàgg su ko defee ñu def coupe du maire bi mais nag pour la zone de Kay cette année ci seen coupe du maire bi aussi dinañ ko tëggal dañ koy boole rek ci rythme ak animation match yi suñu dawlee ba ci kanam rek ñu jàpp benn samedi rek ñu ne finalu kii bi après ñu dugal ko foog naa ne noonu daal moom mooy gën a baax.